bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimih bokki nu ñëw kon ci xadiisu fukkeel ak ñeent daa tàmbalee wax na abdillahi ibni mas'ud radiyallahu anhu qaala wax na rasulullah yonte bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa xasada deetuk ñee xasad foofu deesu ko firee keñaan waaye ñee lañ koy firee illaa fitnatayn ndara mu nekk ci ñaar rajul waa joo xam ne aataahu jox na ko allahu yàlla maalan alal fa sallatahu te mu xiirtal ko xalaa halakatihi caag alkandeem fil xaq ci dëgg waa rajulin ak waaye aataahu ko jox na ko allahu yàlla xikmatan xikma foofu moom yaqdi dana attee bihaa ci moom wa yuallimuhaa te mu koy xamlewaat muttafaqun alayhi wa taqaddama sharhuhu qariban nee na leeraloon na ko sax xadis bi ka tudd abdullahi ibni mas'ud yàlla na ko yàlla doolee gërëm moo wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne ñaari nit rek ñoo mat a ñee daal ñaari nit rek lañ ko war a def kenn ka mooy koo xam ne yàlla da koo jox alal ju lew mu wute ko ci wuteen wu lew ba am ko ba noppi yàlla xiirtal ko ci mu koy alak nag mu koy sànk ci dëgg ak fu yàlla gërëm koo xam ne yàlla jox na ko alal ju lew ba noppi xiirtal ko nag ci muy sànk alal ja ci xew-xew yu dëgg yi ak di ko dugal fu yàlla gërëm kooku mat naa ñee keneen ko mooy koo xam ne yàlla da koo jox xikma mooy xam-xam bu am njariñ mu di ci àtte nit ñi di leen ci jubal ba noppi di leen ko jàngal ñaari waay yi daal nee na ñoom rek ñoo mat a ñee xadis bi ci tege wa an abi hurayra radiyallahu anhu anna fuqara al muhajirin naka way ñàkki way gàddaay ña ataw dikkaloon nañu rasulallah yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam fa xaalu te ñu wax ko ne dahaba yóbbu na ahlu dusuur ñooñ alal yu bari yaa bari bi daraja ci daraja yi alxulaa yi daway kawe wan naayim ak xéewal ga almaqim ga ji sax fa xaal te wax wa ma daak lan mooy loolu fa xaalu te ñu wax ko ne yu salluuna danañu julli kama nu salli ni ki ñu jullee waya suumoon te ñuy woor kama na suumu ni ki ñuy woore waya tasaddaqoon te ñuy saraxe wala na tasaddaqu te duñu saraxe ñun waya atiquuna te ñuy goreel wala naatiqu te duñu goreel fa xaal te wax rasulullah yonte bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne afala uallimukum ndax duma leen xamal shay'an dara tudrikuuna loolu da ngeen jote bii ci moom man ña nga xam ne sabaxakum jiitu woon nañ leen wa tasbiqoon da ngeen jiitoo bii ci moom man ña nga xam ne ba'dakum nekk nañ seen gannaaw wala yekkoon te du nekk ahadun kenn afdal di gën minkum ci yéen illaa man da rek koo xam ne sanaa jëf na misla ma kem la nga xam ne sanaatum jëf ngeen ko xaalu ñu ne ko balaa anka yaa rasula yonte yàlla bi xaala mu ne tu sabbixoon da ngeen sàbbaali yàlla wa tu kabbiroon te ngeen di wax allahu akbar wa taxmadoon te ngeen di wax alhamdulillah dubura kulli salaat ci gannaaw gépp julli salaat ñett wa salaatin ak fanweer maratan ci aw yoon farajaat dellu fuqaraul muhajirin way ñàkki way gàddaay ña ila rasulillahi jëm ci yant bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam fa qaalu te ñu wax ko ne samia dégg na ixwaanuna sunu mbokk yi ahlul maali mooy ñooñ alal yi maa ci la nga xam ne faal naa def nañu ko fa faalu te ñu def mislahoo lu mel ne moom fa xaal te wax rasulillahi yant bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne daalika loolee kat fadlullahi ngëneelu yàlla la yutihi dana ko jox man yasha ko sopp muttafaqun alayhi wa hada li lafzu riwaayatu muslim baatub riwaaya muslim la daa wax ne abu hurayra xadis bu am solo la nag xadis bi ne abu hurayra yàlla ko yàlla dolli gërëm dafa nettali ne ñi nga xam ne dañoo bàyyi ko woon màkka gàddaay dem madina da caa am ñu néewoon alali àdduna lool nekk ñu ñàkk dañoo demoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàmbat ne ko yonent bi daal gaa yi nga xam ne yàlla da leen a jox alali àdduna ñu bari le ko ñoom daal xam nañ ne ñoom gañe nañ ñu
maanaam ñoo ñu ëppale ay daraja ñoo ñu ëppale ak xéewal bu ëllëgee. yonent bi ne leen loolu nu mu demee lu tax ngeen wax loolu? ñu ne ko ñun kat bu ñuy julli ñoom ñi ngi julli, bu ñuy woor ñoom ñi ngi woor. léegi nag ñoom am nañ alal nag mën a saraxe, am nañ alal jox mën nañ caa dund ba mu des ñu saraxe ko ci yoonu yàlla, te ñun amuñu alal ju ñu saraxe. ñoom it goreel jaam, jamonoy jaam amee daa bari tiyaaba lool. ñu ne ko ñoom it mën nañoo jël seen alal jënd jaam goreel ko ci yoonu yàlla, te ñun nag amuñu ay jaam ñu mën a goreel, amuñu alal ñu mën a jënd ay jaam di ko goreel. yooyu itam ne leen ndax duma leen xamal waaye loo xam ne bu ngeen ko defee de képp ku leen jiitu woon da ngeen ko dab, képp koo xam ne nag yéene ko jiitu woon du leen mën a dab mukk. te it ngeen xam ne maanaam bu ngeen ko defee de kenn du leen gën la lu mu def, lu may koo xam ne dafa def loola. maanaam li ma leen di wax nii bu ngeen ko defee amut ku leen gën la lu mu def, lu may koo xam ne dafa def lii ma leen wax ba ngeen def ko. ñu ne ko ankay yonent bi yàlla bi loolu koy wax na ko ñu daat koy def. yonent bi ne leen bu ngeen julli farata ba noppi da ngeen di wax subhanallah fanweer ak ñett, wax alhamdulillah fanweer yoon ak ñett, wax allahu akbar fanweer yoon ak ñett. bu ko defee nag yonent ba mu leen di jàngalee loolu ne leen loolu daal bu ngeen ko defee moom ku leen jiitu woon da ngeen ko dab, te yéen ku ngeen jiitu woon it du leen mën a dab mukk. te it saa yu ngeen ko defee rek amul ku leen gën le lu mu def. ñoom dañoo daal delluwaat, ñoom way ñàkk ñoom dañoo delluwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yonent bi kat li nga wax dégg nañ ko def nañ ko, waaye nag suñu mbokk yee am alal dañoo dégg bi nga ñu ko waxee ñoom it ñu fekk suñu di ko def. waaw nga xam ne lii nga nu digal nii daal nu koy def, ñoom it dañu cee fekk si di ko def ñoom it. ne kon ñoom lépp lu ñuy def ci lu baax rek ñu fekk si leen ci ba noppi nag am na alal joo xam ne mën nañ koo saraxe def ko ci yoon yàlla, te loolu bari tiyaaba lool, te ñoom mënuñ ko. yonent bi ne loolu nag yàlla ngëneel yàlla rek loo xam ne moom yàllaay seet ku ko soob ci ay jaamam rek mu defal ko. yàlla day fekk yaar yu bokk yoo xam ne moom ñoo yemoo mu jël benn ba rek defal ko ngëneel loo xam ne defalu ko ka ca des. mu ne ko nag loolu alal ji leen ëppale di ko def ci yoonu yàlla te yéen mënu leen ko, loolu kon da ngeen jàpp ne ngënale yàlla rek loo xam ne yàlla da leen koo defal. xadis bi da nga ci dégg ne saxaaba yi ñoom seenuk ëppalante ci jëf yu baax yi lay doon, dawuñu ëppalante ci mbiri àdduna yi ak àdduna déedéet, waaye nag lu baax daal loo xam ne moom da leen yokkal ay daraja ak gën leen a jege yàlla, ñoom dañ ko daan xëccoo di ko ëppalante seen biir, te loolu suñ borom moo ko digle. saari'u ila maghfira saabiqu ila maghfira. nga dégg ci ne saxaaba yi ña ci amoon alal ja daw leen wëlbati ci jaamu yàlla. alal ja kay maanaam da leen di dolli kay, ndax day fekk moom seeni jaamu yàlla yi nañ war a aja Màkka, nañ war a xare, nañ war a saraxe, lépp ña ngi koy def ba noppi boole ca nag farata yee julli yaag dara du manqué. maanaam daal alal yi leen di yàlla defal moom ak jege yàlla rek la leen di dolli, waaye du leen wëlbati ci jaamu yàlla. da nga ci déggee ne lislaam moom lu jàppandi la, maanaam nekkul ne fenn rek nga mën a wute tiyaaba. buñ ne saraxe nekkul ne alal rek nga mën a saraxe, waaye bari na ay xeet yu yomb mel ne sàbbaal yi yonent bi digal leen, wala ni nga ko waxee ca si mu jàngale ci masaalik te yëpp di ay hadis, mel ne wax yu baree bari la sax, xañ na hadis ba nañ ci ñëw. mooy nga dindi aw lor ci yoon ak suul aw tifli ci jàkkaak yu baree bari yoo xam ne daal mbir yu yomb lay doon, yoo xam ne day taxawaayu sarax. lislaam moom daa jàppandi lool, mooy lépp loo xam ne moom wax na ko rek boo ko mënut dana am geneen wet goo xam ne boo ko fa jaaree rek daal di am tiyaabay lu toll noona.